badantan al murad. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bu ñu santee yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant mawlaana xaadimu rasul, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu aq, di balu aq ñépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. di nuyu mboolem njabootuk xaadimu rasul, di nuyu tamit mboolem jullit yépp, moo xam ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. di sant yàlla sunu borom bu baax, di ko kañ, di ko màggal ci may gir ñu mayoon kàttan ak sañ-sañ ñu teew fi daaw, mu mayaat ñu ko ren ji, ñu koy sant bu baax a baax te di ko ñaan mu teewe lañu ko déwén te mu ànd ak man ak tal barakati xaadimu rasul. ñu am mbégte bu baax a baax ñëwaat ci jataay bi ginnaaw bu ñu ndokkeelee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndokkeel jullit yépp ci weeru ramadaan wi, weeru tedd wi nga xam ne teru na, di weeru ngëneel, di weeru barke, di weer woo xam ne dañ ciy ful jëf yi. yàlla sunu borom may ñu kattan te nangul ñu suñuy jëf te musal ñu ci bépp ndok. xam ngeen ni nag daaira muxaddamatul xidma bi nga xam ne sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal borom liggéey bi di Cheikhul Xadim, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñoom la jox ndigal ngir dénk leen lépp loo xam ne moo aju ci jumaa ji ci wàllu saytu entretien bi ak nekk fi ngir di saytu barab bi ngir ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu ak ni ko lislaam santaane, ci lépp loo xam ne moo fi méngoo ak barab bi ak li fi méngoowul ñu dindi ko fi. bokk na ci kenn ku nekk xam na diggante sëriñ bi di sëriñ Tuubaa ak weeru koor. bokk na ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigal loo xam ne yàgg na lool, depuis 2005 ci ndigalu Cheikh Saliou Mbacké dañuy dundal weer wi fii ci ñaari anam, ci dundal ko ci dundal ruu yi ci ay waxtaani diine ak dundal ko ci dundal jëmm yi ci ay bernde. niñ koy faral di waxee, ci ñi nga xam ne dañuy dàkk si fii ci sëriñ bi ngir fas fi yéene doge seen koor, muy lu ñu yaakaar barke, loo xam ne lu wér la, ndax jëf day baaxe na fu nekk, waaye xam nañ ne fii dana fi sekkee. ak ñi nga xam ne lott nañ ci ngir ñëw di fi doge si, muy mbooloo mu bari, daanaka di mat 4 junni nit ci bis bu nekk buñ koy xayma. noonu tamit lañ ciy ànd ak borom xam-xam yoo xam ne dañuy tànn ay tomb yu wuute yoo xam ne danañ ci laabiire bokk jullit yi ngir di fàttali ñi xamoon, waaye di xamal ñi nga xam ne xamuñu woon ci fànn gu nekk. insha allah bu war a am nag ci weeru ramadaan wépp, ñu fas ko yéenee tàmbali tey. am na waxtaan yu jàll yoo xam ne leeraloon nañ waxtaan yi niñ ko tërale ci weer yi. mooy am nañ fukki mawdu ak juróom-ñett, maanaam fukki jataay yoo xam ne ay thème lay doon, ay thèmes yoo xam ne day wuute, waaye dañ koy dëppale ak xew-xewi jamono, dañ koy dëppale ak jamono ji nga xam ne suñ ko waxtaanee nit ñi danañ ci gis seen bopp ci fànn gu nekk, ci man cee yéwénal seen mbiri àddina ak seen mbiri diine. loolu fukk ak juróom-ñett lay doon. moo am yoo xam ne ay duruus lañ koy wax, muy ay bind yu ñuy jàngalee yoo xam ne dañ koy fàttali nit ki, jàngal ko muy bindi yoo xam ne bindi fiq lay doon, yoo xam ne njàngaleem lislaam lay doon, waaye lépp rek ñu koy balluloo ci njàngaleem sëriñ bi, ci fi nga xam ne fi la ñu sëriñ bi joxañ. loolu it juróom-ñett dañ ko ci def. yàlla dogal na sax tombu tay bii ci duruus yooyu la bokk. moo am tamit 4 fatawaa yoo xam ne ci semaine bu nekk dana am jataayu boo xam ne dañ ciy tontu ay laaj. muy képp koo xam ne am nga laaju diine, moo xam ñi teew ci jataay bi ak ñi fi teewul te di ko yónnee, xam na bala ñoo jeexal danañ joxe numéro yi nga xam ne ci la ñuy yónnee laaj yi. képp koo xam ne yónnee nga ci sa laaj danañ la tontu fii ak mufti yi nga xam ne ñoo fi nekk.
kon noonu lay doxee insha allah ci biir weeru koor gépp insha allah. niki noonu tamit ni la ñuy nuyoo bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp te di ko jaare ci MKTV wala CMTTV di seen boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy saytu nekk fii ci jumaa ji. waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci yeneen jumtuwaay yi mel ne Lamp Fall télévision ak mboolem site internet yi nga xam ne dañuy jël seen signal dañuy jël waxtaan yi ci site Muxaddamatul Xidma mooy lëkkalool yépp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew tam yaatu lool. ak rajo yi nga xam ne tamit ñi ngi koy jàllale direct mën nañ ci cité jant bi ak ceeñeer ak leer gi ak yeneen rajo yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko jàllale direct ak rajo bu mu mën a doon te ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen sant te di fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi insha allah. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon ubbee. ñaareel bi mooy jublu nag ci waxtaan wi lan lañuy waxtaane tey ak ki koy def. sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine mooy def waxtaan wi tey jii di benn fan ci weeru koor ci atum 1444 ñu ngi waxtaane ak sawmu ramadan ahkaamun wa asaar. dañuy waxtaane lan mooy koor ak atte yi nga xam ne lislaam tëral na ko ci ak mbóot yi nga xam ne am na ko te tey jariñ ki koy def. sëriñ bi tënkal nañu ko ci juróomi tomb insha allah. dana jiital lan mooy soloy koor waxtaanal ñu ci. ñaareelu tomb bi warugar yi nga xam ne war na ci ki nga xam ne mooy woor insha allah. ñetteel bi mooy atte yi nga xam ne mooy attey koor ci boppam yi nga xam ne mënu cee ñàkk ci ku koy def. ñeenteel bi mooy mbóot yi nga xam ne koor am na ko wala njariñ yi nga xam ne dana ko jariñ jullit bi ci njariñul saayir ak baatin. waaw kon su ko defee insha allah sëriñ Mamor mooy def waxtaan wi noonu moom la ñuy jëbbal kàddu gi su jeexalee nag xam ngeen ne liggéey bi ni ñu ko waxee léegi ci tàmbali bi Cheikh Mamadou Muntaxa daf koo fonk lool ci anam yu bari ba dafay yabal ay kilifa ngir ñu ñëw ubbi jataay bi. Cheikh Mahamadul Xabbaan mu Cheikh Mahamadul Fadal dana fi teew ànd ak doomam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mu ngi ci jataay bi. su ko defee suñ noppee dinañ yëkkati kàddu yu bàyyikoo ci sëriñ bi muy kàddu yu dénkaane ak kàddu yu ñaax. kon dañuy jébbal kàddu gi sëriñ Mamor mu jublu ci waxtaan wi sëriñ Mamor bismillah. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. bokk jëli di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal as-Sayxul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne tàbbi nañu ci tey di shahr Ramadan al mubarak weeru barke weeru ngëneel weeru xéewal weeru lépp lu baax noo ngi ci ndokkeel ñépp di ci jiital Sëriñ Tuubaa Séex Mahmudul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa di ñaan suñu borom mu bàyyil nu ko fi mu yàgg fi lool te wér lool lim naa la Sëriñ Tuubaa lépp sotti coleet ci loxoom te lépp ñu ànd ko moom. nuyoo bi ñu koy nuyoo ndokkeel gi seer bi yëpp ñu teg ko ci loxol kenn ci njabootam teew fii teew ci ndigalam Sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa nekk ci suñu càmmoñ ñu koy nuyu baax baax di nuyu boppam di ko ndokkeel ci turu daayira Muxaddamatul Xidma di nuyu bokk yi ñu teew yépp fi ñu ma nekk. ni ko Seydou Lahad waxee tom bi ñu tànn fas ko yéene waxtaan tom la bu am solo muy sawmu ramadaana ahkaamun wa asraar
woor weeru koor ak li mu am lamboo ci ay àtte ak i mbóot. xam nañ borom bi tabaraka taala suñu borom dafa yoonal koor ngir ay njariñ yu bare bare yu mu lamboo ak i mbóot yu màgg yoo xam ne xalima yi bulaxaa yi yut na ci lu bare waaye xalaati borom xam-xam yi ak xokamaa yi ñoom dem nañ ba gëlin ci ngir bari gum bari te mënuñu ko jaxal. borom subhaanahu wa taala itam dénk wala làmbaaye koor ay xikam ak i mbóot ak i njariñi àddina yu àllaxira yoo xam ne su fekkoon bakkanu kii woor xam na la ca nekk mooy mën na koo gis xelam dañ na ko la ca nekk ci yool bu màgg ak pay gu rëy dana ko jural mbégte mu rëy te dana mbébét it weer wi yëpp dana mbébét at mépp ku doonoon koor suñu xamoon la ca nekk dañ mbébét at mépp doon koor nga lam cay dund ci ruuxam ak rayxaanam. kon kuy wax ci mawdu bu mel nii rek tomb bu mel nii day waxe ci kemt layal fa xalaatam àgg ak fa ca xelam toll waaye lu yaatu loolu mënees su ko jaxal ci benn jotaay mënees su ko matal lépp itam. koor nag wasila la man aw yoon la bu màgg wuy mën a jur ak ragal yàlla ci di ko koy def te ragal yàlla nag ci la mboolem njariñu àddina yu àllaxira yëpp daje. ndax li suñu borom wax ci la yoon saa soo nettali ne suñu borom nee na kullu xasanatin bi ashri amthaliha ila sab'ati mi'ati di'f bépp jëf bu ab julli jëf ci lu baax dañ ko ful ba muy fukk suñu borom ci coobare nag mën na koo ful ba muy juróom-ñaar téeméeri fulandi mbaa sa moo fukk. suñu borom del waxaat ci benn xadis xudsi ne jëfi doomu aadama ju nekk doomu aadama baa ko moom nit lu mu jëf moo ko moom ba mu des koor fa innahu li wa ana ajzi bi koor moom maa ko moom tamaa fee sama bopp. waaw bu ñu xoolee ne suñu borom askane bi teral gën teral ko ci askane ko boppam te doonte jaamu yàlla yépp moo ko moom waaye koor la ci moomale bopp ne maa ko moom noonu la teral itam baytullaahil xaraam askane ko boppam te suuf sépp yàlla ko moom waaye bu ca tànnee koor nag jagleel ko boppam askane ko boppam ngeen ñaari maanaa moo ko waral. ba ci njëkk mooy koor ñaari rekk la mooy kafun wa tark. koor ñaar rek la mooy fegu ak bàyyi. moom ci bopp moom koor ci bopp itam di mbóot mën a jëfi biir la joo xam ne amul jëf ju ñuy jàkkaar lool jëf ju nit ki jëf ñu ne kii kat jëfam ji jëfi koor la. xam nga kii julli da nga gis jëf yu muy jëf moo leen ci day julli ko joxe asaka daa am lu muy def nga xam ne ki day natt asaka ka xaj màkk am na jëf yoo xam ne ki day xaj màkk waaye koor nag amul jenn jëf ju ñuy jàkkaar lool joo xam ne jëf ji nga xam ne lii jëfi koor la kon mbirum biir la. kon jëf la jooju kenn du ko gis yàlla rek mooy ki ko gis koo niwul damaa woor doo xam ne dangaa woor kon jëfi baatin la joo xam ne dafa làmboo muñ kese. ba ko ñaareel mooy jumtukaayu notukaayu noonu bi yàlla bi la azza wa jalla ndax yooni seytaane yàlla na ko yàlla dolli rëbbu ay yoonam ci nit mooy bànneex yi te nag lii dëgëral bànneex yi mooy lekk ak naan moo tax yonent bi saa sam waxoon ne inna seytaane yajri min ibni aadama majrad dam seytaan dafay daw ci biir doomu aadama ni deretam di dawe ci moom. kon koor nag bu fekkee dafa jagoo nag loolu mu jagoo kon dafay nekk nottukaayu seytaane di mëdd aw yoonam waaye di xatal nag ay jaarwaay yu muy jaar bay mën a jaxase nit ak di ko jax-jaxal ci loolu nag la kon la yaayoo jagoo askani ko sunu borom askane boppam tabaaraka wa taala.
mu taxaw nag ci kaw dimbale yàlla ci not gi muy notu yàlla boobu ci lay dimbale yàlla, waaye dimbale yàlla boobu ci lay taxaw ci kaw ndimbalal yàlla mu koy dimbale. moo li su ma wax ne in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ca xam naa nañ mën a dégg nag dimbale yàlla, su ngeen dimbalee yàlla yàlla dimbale leen te dana dëgëral seen tànk dana leen may kat dana leen dëgëral. kon nag njëlbéen gi mooy farlu jaam bi ànd ak nag ñaareel ba nag mooy payug yàlla ci gindi gu mu koy gindi defal ko hidaaya ci loolu muy jéem. mooy nit su fekkee dafa jéem ba fa kàttanam yam la jël na yàllaa koy jàppal tànkam àggale ko ci la mu tàgg. wala ni jaahadu fii na leen na subulanaa ñi nga xam dañoo góorgóorlu def lañ man lépp ngir jëm ci nun yàlla noonu jàppal seen tànk dëgëral leen dafa leen hidaayatu bañ àgg fa leen tax a jóg. nit li fekk ma ngay teg tànkam foofu yàlla nekk ndimbalam li koy dimbali di ko dëgëral, waaye saa bu ndimbal suñu doon soppi ko rek na xam ne kon moom moo soppi ko, ndax yàlla du soppi la nefi aw nit lu may ñoom ñoo soppi seen bopp. yàlla la yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. kon li fay ngi sax ci njub googu jëm sa kàttan la nga mën lépp rek yàlla sax ci dee dimbale. mel ni kon nag soppi ko googu nag mooy baril ay bànneex, te bànneex mooy forukaayu seytaan, mooy tooli seytaane, mooy barab ba muy doxantoo, mooy bànneexi doomu aadama. kon li fekk bànneex yi mi lu mu gën a naat rek taraddut di gën a mën a am. li fekk ñi ngi sax di nekk ci taraddut itam jaam bi màggu yàlla du mës a wuññu ko ci ab xolam mukk, ku ñuy yiir lay doon ci daje borom subhanahu wa ta'ala. ci anam googu na la koor nekk kon buntub jaamu yàlla, nekk itam pakk bu koy fekk ci lépp lu du noona. su fekkee ne ngeen la màgge na noonu màgge nag ba àgg ci dayu bi kon mënut a ñàkk kon ñu leeral na kon ay charte zahiram, mooy charte yi nga xam ne yu feeñ la muy yu ñu xam ci tudd ay arkaanam ak i sunnanam, mooy ponk yi ak sunna yi ak la ci aju ci ñoom ñaar, ak charte baatinam ak la mu làmboo. kon loolu mooy waxtaan wi. bu dee waajaba zahiri yeey warugar yi nga xam ne yu feeñ la juróom benn la. ba ci njëkk mooy njëkk fuglu njaal beenug Ramadan ci séentu weer ba gis ko, gis weer mbaa ñu gisal la ko. kon benn gis ko ci séentu bu njëkk ci Sha'ban mbaa ñu matal Sha'ban fanweer su fekkente ne dafa lëndëm ba gisuñu ko. des su bu ndee gis ko nag mooy xam ko rek, doon keneen da koo gis nga xam ne feeñ na àtteb gis la. waaye bu dee feeñu weeru koor mayees na ci tegtaloo ci gisuñ ñaar ñu maandu, wala kenn ko maandu sax ko ñëpp xam nañ ak maandu sax bu ne gis na ko des na ci sukkandiku. waaye bu doon kori nag moom faaw ñaar ñu maandu ci li ñuy sukkandiku ngir ihtiyaat ibaada gi. ba ko ñaareel mooy yéene nag barabam mooy xol, dañ ci desuwaat bu ñëwee ci àtte yi. ñetteel mooy jàpp ci lépp lu mën a àgg ci biiru nit ki ànd ak fàttali ko koor waxtu yi nga koy def te tay ko. ba ko ñeenteel mooy jàpp ci sëy, mën a téye sa bopp ci sëy. ba ko juróomeel mooy téye sa bopp ci génne ma ni yu moo xam ne yaa ko sabablu tam génn nga xam ne ak jublu la ànd ak bànneex ba baaxu àndal. ba ko juróom-benneel mooy jàpp ci génne am wàccu moo xam ne yaa ko sabablu. yooyu tënk la waaye dañ ci desuwaat ci ahkaam yi ci gën koo leeral. bu dee sunna yi dañ ci ñëw ci kanam, waaye ahkaam yi ay attey koor la ci jiitu mooy lan mooy koor. koor ci tënk mooy bàyyi ñaari bànneex, mooy bànneexu biir ak bànneexu pëy li dal yi fenku fajar ba ci soog jant te julli ci jaamu yàlla.
bu doon tënk koor ci tënk bu gàtt mooy loolu mooy bàyyi bànneex yi biir ak yooyu fay li dal ci fenk fajar ba jant so te jublu ca jaamu yàlla soo ko bàyyi woon te jubluwoo ca dara doo ci jële dara boo tekki dara kon yéene foofu la amee njariñ anakan la war mooy ab jullit bu doon mukallaf wax ne jot na gént te amum xel te jot ci wooteb lislaam lu may dafa am ngànt ñu déggee ci loolu ne kon koor warul xale bi jotagul gént waru ko waaye su wooree teewul koor ga dana wér warul ku tàggoo kom xelam ku ñuy tuddee ab dof ak teqali koom xelam teqali ko xam ne moo ko teg boppam moo def lu ko teqali koom xel moo def lu ko tàggale sagom koo ca waxtu woowee koor waru ko su waree wala bu ko waree bu wooree koor ga du wér ki antu kom xelam moo xam moo ko sabalu moo xam sabalu ko su wooree koor ga du wér koor it warul koo xam ne woote lislaam assiwut ci moom tey def naa loolu moom jamono weesu na ko kon dund na ba faatu yëgul ne am na yonent bu wàcc bu tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëgul ne suñu borom wàcceen téere bu tudd alxuraan yëgul ne daal dina tudde sa am na ba faatu kooku yàlla topp ko dara ndax suñu borom wa maa kunna mu'adhibiina hattaa nab'atha rasuula bala maa mbugal kenn day fekk sama ndaw njëw ci moom ba àggal fa mu woote ci moom kon ki jotul ci watu yent bi te loolu defe naa jamono wees na ko léegi ñëpp jot nañ ci warul it jigéen ji gis ngànt moo xam nganti mbërëg la ñu di ko wax baax wala nganti gasin la muy deritam doom ku ci ne ci ñoom ñaar su wooree koor gu du wér woor sax day xaraam ci moom jël ci Abi Saïd al-Xudri yi yal na ko yàlla gërëm wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na alaysa isa xaadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum xanaa du ne su jigéen gisee baax du julli te du woor kon du woor waaye koor ga da koy fay du julli waaye julli ga moom du ko fay nganti koor yan ngant yi nga xam ne kum gaar sañ ngaa bañ a woor te doo ci am bakkaar mooy wéradi gu tar ci wéradi gu tar goo xam ne mënut a ànd ak woor su wooree dana ko jural jafe-jafe am na ngantul dog ci kaw bu fekkee docteur bu doon ab julit bu am xam-xam moo ko xamal ne te wóoroo woor boo waree kat dana la jural jafe-jafe sàngam wala dana dolli seg wéradi wala dana tax yéex a wér am na sañ-sañu dog ngir loola ba ko ñaareel mooy tukki boo xam ne mën na masaafatul xasr tukki bi an sañes na ca wàññi julli te mooy tukki boo xam ne dem bi rek mat na juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar kookee am na sañ-sañu bañ a woor ni mu amee sañ-sañu wàññi ay julleem ndax tukki bu gudd ñaar du ñàkk ab coono am ja waaye coono ba nag bari coono ba ak néew coono ba nag mi ngi aju ci situation kii tukki rek nu mu demee ak donte tukki bi amul lor it amul sañ-sañu am na sañ-sañu ndog ñaari yooyu benn aaya leen tegtale xam na kaan minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar suñu borom nee na képp ku wéri di ci yéen wala mu tukki mën naa jàppale idda kooram googee ba ci yeneen bis waaye su fekkente ne tukki ba nag amul benn coona amul benn fitna du ca yëg benn coona su boobaa su wooree nag koor ga mooy doon am na sañ-sañu dog waaye su wooree koor gaa gën nag ndax la sunu Boroom wa an tasuumu xayrul lakum su ngeen wooroon day moo gën ci yéen ak xadiis bi soxna Aysa solo yàlla na ko yàlla gërëm mu ne Hamzata ibn Amrin al aslami yi dafa yónni saa ne ko yaa Rasulallah te fekk kooku dafa dekkoon ko bari lu muy wor a asuumu fi safar ndax su ma tukkee damay wor mu tontu ko ne ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir kon yédee kon booy tukki kon bu la neexee nga wor bu la neexee nga dog ba ko ñetteel ci nganti koor yi mooy jigéen ju toll fenn
jigéen ñi toll fenn am na sañ-sañu dog ci kaw su fekkee dafa ragal lor ci jëmmam mbaa mu ragal lor ci li mu àndal am na sañ-sañu dog bu jàllee mu fay. ba ko ñeenteel ci ngànt yi mooy kii nàmpal daganal nañ ci moom mu dog fekkee ragal na lor ci boppam mbaa ki muy nàmpal fekkee doom ji muy nàmp féeragut te mën a gut a lekk wala nangul ko dul yaayam daal ngànt yu bare bare xam su wooree dana ko wala su wooree sax doo am lu doom ji nàmp kon su booba am na sañ-sañu dog waaye buy fay na da koy booleeg joxe mudd. ni ko noonu xadis bi ko teg dama li yoon saa waxoon ne inna allaha wadaa anil musaafiri chatra solati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdani as-sawm yàlla wàññil na kii tukki xaaju julleem ci julli ñeent rakka yi waaye teggil na kii tukki ak ki ëmb ak ki nàmpal koor. ba ko juróomeel mooy kibaru sinni mooy ki nga xam dafa àgg ci mage ba yaram mu ëttanda tut koor kooka am na sañ-sañu dog tey lele bis bu set mu jox miskin am mudd su ko amee su ko amul nag ñaar yëpp wàcc na ko su amul lu mu joxe koor wàcc na ko joxe ga wàcc na ko ngir xadis bi Abdullah ibn Abbas solo wax ne ruqisa li shaykh al kabiri an yaftura wa yat'ama an kulli yawmin miskinan wala xadaa alayhi. bu dee farata yi nag koor ñaari farata rek la am ba njëkk mooy yéene ak jàpp ci mboolem yi dog koor bisul lëmm li daal ci fenku fajar ba ci soowu jant asun ba moo ne lekk leen naan leen ba leeruk fajar gi fees ci lëndëmu guddi gi ay xaytul aswad julu ci ay wëñ waaye jim xaytul abyad mooy leeruk bëccëg bi xaytul aswad mooy lëndëmu guddi gi waaye léegi nag xañ ne yooyu bañ cay tegtal boobu moom tër amagut waaye léegi jumtukaay yi mën a xamee waxtu bari na sartu na ci koor yéene ji jonjoo ak moom ni nga xamee ne yeneen jëf yëpp yéene ji day jonjoo ak jëf jëf su dee njàpp yaa ngi yéene ci farata bi njëkk ci njàpp muy sëlmu su dee leneen su dee julli yaa ngi yéene ci bi ngay kabaru xarmal jëf ju nekk yéene ji ak jëf ja day jonjoo ba mu des koor moom yéene ji ak jëf ji mën nañu bañ a jonjoo biig bi ne weer feeñ na rek ku ne sañ ngaa fase foofu sa koor pas-pas boobu daal la doy ci weer wi lépp man nga bañ a yeesal lu may dangaa dem ba am ngànt dog soo dogee booy tam la da ngay yéene waat waaye su fekkee li fekk dogo moom yéene ju njëkk ji mooy wéy waaye bu dee ci malike dañu sopp nag bis bu set nga bel ko yéene boppam dañ ko sopp rek waaye yéene ju njëkk ja doyan na ci weer yépp ba tey xëdd it mën naa wutu yéene xëdd mën naa wutu yéene ndax yéene jëfi xol la te ki xëdd day tegtal ne ka am na pas-pas woor moo tax kon xëdd mën naa taxawaayu yéene yéene ji nag dañ ca sàtt muy jiitu fajar na jiitu fajar kon waxtoom mooy guddi gi lépp la dale ci jant bu sox ba ci fenku fajar diggante bépp barabu yéene la salaasu neew na man lam yajma siyaama qabla fajar fala siyaama la ku yéenewul li jiitu fajar amul koor su ko da nga dem bu bët set mosu ko dara nga ne naa far woor rek koor googu du wér kon yéene jafaaw day jiitu fajar bu dee faratam ñaareel bi mooy imsaaku anis mooy téye sa bopp ci mboolem yi dog koor tegtal mooy wukkuloo sa boo jëm waxoon léegi lekk leen naan leen ba keroo lënd ma guddi gi di feeñ leeru fajar gi di feeñ ci lënd ma guddi gi moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat wa ci baaxin mut'imin bi tayyibaat bu dee sunnay koor ñett rek la mooy xëdd sunna la Buxaari yu ak Muslim ko ci soloon jële Anas ibn Maalik wax ne din saasu nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci sopp nañ na yeexe ko ba ci mujj guddi gi saxaaba yi dañ daan bàyyi ba nga xam ne li des ci jàpp
jàng juróom fukki aaya ñoo fa xaj ñu door a xëdd. jàng juróom fukki aaya nag mën nañu ko natt ci juróomi minute. Buxaari su ko ci solo na xadis boobu. ba ko ñaari mooy teel a dog ci bu leeree ni jant sona. sallallahu alayhi wasallam nee na laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalul fitr, nit ñi duñ dañ dina ci aw yiw li fekk ñi ngi teel a dog bu jant soya. Buxaari ak Muslim ko ci solo na ko. ci beneen xadis boo xam ne du Buxaari ak Muslim wax ne laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa aqaru suxuur, sama xeet duñ dañ dina ci aw yiw li fekk ñi ngi teel a dog di yéex a xëdd. jëliñ ci Abi Hurayra ba tey wax ne yéen saa sallam nee na suñu borom nee na inna ahabba ibadi ajalahum fitra, ki ma gënal ci samay jaam ñi ma gënal ci samay jaam mooy ñi ciy gën a teel a dog su jant soye. ba ko ñetteel mooy néewal ay wax ju dagan nga néewal ko. wax ju xaraam moom daa araam, waaye wax ju dagan nga néewal ko. bokk ci sunnay koor kaful lisaan, fekk saw làmmiñ ci ay neen, wax ju ñaaw ak wax ju amul njariñ. loolu la Sëriñ Tuubaa ne masnunuhu thalathatun inda al-labib ta'jilun al-futura min ba'di al-ghurub wa thani ta'khiru suhuri layla thalisuha kaful lisaani qawla. bu dee yi yàq koor may lekk ak naan ci tay wala njuumte. lekk naan moo xam yaa ko tey moo xam ne nga jum day yàqu koor. bokk na ca sëy dafa yàqu koor. bokk na ci génne ma nii yu moo xam ne yaa ko sabablu day yàqu koor. àggug dara ci sa biir ak fu mën a jaar day yàqu koor. lépp lu àgg cig bëli tey lu nooy, ndox wala meew wala ëbruy, lépp loo xam ne lu yolom la su àggee ci bëli ga yàq na koor ga. su dee lu dëgër nag da koy romb door ko mën a yàq. fekkoon dafa am loo dem ci sa bëli lu dëgër nga fexe ba génne war ko, lu mel ne xooxu buy wala yu mel noonu, soit sa koor yàquwut. bokk na ci tam tux day yàq koor. banatu xet gu am doole lool, nga banati ko dafa yàq koor. saxaarus cuuraay su la duggee day yàq koor, waaye bu dee saxaar su mat nag moom yàqul koor. saxaar bokk na ci itam rota si yéen jékki-jékki amatoo yéene koor. toog yaa ngi jékki-jékki amatoo yéene koor donte lékkoo nanu sa koor yàqu na. bokk na ci itam looju mooy wàccu moo xam ne yaa ko sabablu yàqul koor da yàqu koor. waaye bu dee nag koor mu la bu dee wàccu mu la not moom ñëw yàqul koor, waaye su fekkee yaa ko sabablu da yàqu koor ga. ku jëf benn ci yii ma tudd su ko tayee fay war na ko, kafaara war na ko. su ko tëyul nag fay rek moo koy war. bu dee yi ñu sopp ci koor yu bari la. dog ci tàndarma ci la bokk, ndax li Yonent saa sam waxoon ne ita aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu baraka, ku ciy dog yéen na doge tàndarma ndax am na barke. fi isaal bi tamran fal ma fa innahu tahur, su amul tàndarma na doge ndox ndax ndox lu laab la. bokk na ci doon su fekkee dafa julli bi dafa doge tàndarma mu def ko lu tóol benn ñett juróom-ñaar, ndax yàlla dafa tóol te dafa bëgg lu tóol. inna allaha witrun yuhibbul witra. bokk na ñaan ci waxtu dog, soo dogee nga ñaan bañ a sàggan ci ñaan ak tagg yàlla ci kem daal ni mu ko yeyoo, sant xéewalam ci teggal jëm la teggal coono ba noppi ne yool ba des fa nekk yool bu màgg bu mu lay denc bu dee xar ëllëg. Allah ibn Abbas ne woon na salaasu mosaan dog day wax ne allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tabarani moo ko solo. waaye Sëriñ Tuubaa am na ñaam gu mu indil moom xam na li man aane dafa suntu bayit jeex bayit yu néew la yoo xam ne ñaan gu am solo xam ne jéggalu yàlla yu am solo moo ci nekk kon war na ko fexee mbokkal saa boo dogee jàngu. salaasam su ma san dog Abdullah ibn Umar ne daana wax ne dahabat zama wabtalatil aruq wa sabatal ajru insha allah. mooy marwa dem na, ñaq wa fendi na, te yool bi des na fi insha allah. kon ma te sant yàlla. bokk na ñuy sopp ci koor itam
bari ci jaamu yàlla, bari looy sarxe, rafetal jëm ci say jegeñaale ak jirim yi ak miskin yi, jokk ci ak bokk, defar ci diggante ak jépp jëf yu ju mën a doon rek. bokk ci taraawix yi muy naafile yi ñuy def ci jàkk yu jumaa yi ci guddi gi am na may yu rëy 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 yu ci nekk yoo xam ne ëpp li na ko yeneen weer yi ci des yëpp. sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaama ramadaana imaana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min danbi. képp ko taxaw di naafile ci koor gi te gëm yàlla lal ko def na ko jéggal li jiitoon lépp ci ay bakkaaram. li i'tikaaf ci sopp la bokk. filansil awaaxir fukki yu mujj yi nga di ko féeti ci jàkka ngeen jaa néew mooy 24 heures ngeen jaa yàgg mooy fukki fan yu mujj ci koor gi. bokk na ci bari loo ci jàng alxuraan lool ak yeneen mustaxarat mooy sotti limee bi bare lépp lu baax rek. bu dee yi ñu sib ci koor mooy ñam dara yàbbiwaat ko yàqul ko waaye sib nañ ko. baril ca ay wax donte wax ju dagan la bari cay wax dañ ko sib. def garab ci sa gémmiñ te ngante waralu ko dañ ko sib. jëfandikoo pâte dentifrice dañ ko sib su ca dara rëcce jàll nag da yàqu koor. bokk na ci itam lañ ca sib muy fo ak lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf ak waxi bébbant salaas nee na képp ko bàyyiwul jëf yi neen ak waxi neen yàlla amul soxla ci mu bàyyi lekk amu naanam mooy yàlla amul soxla ci koram. bu dee yi ca daggan nga xam ne mën nga ko def te du yàqu koor daggan na nit ki fegal boppam aw tàngoor soo neexee taal kilimam yendu ca su ko neexee sotti ndox mu sedd ca boppam wala mu sangoo ko wala mu galax ndiko wala mu sarax te muñ ko soril. bu ñu mënul fuqaha yépp dëppoo nañ ci loolu. kenn ci Abdurahmaan Abi Bakar dafa wax ne kenn ci saabu yoon sax mas naa waxtaan moo ci bokk na ci lam ma wax ne ma laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasubbu ala ra'sihi al-maa wa huwa saa'im min al-'atashi aw al-harr. ne gis naa yoon sax muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor damaa xamul nag aw mara ko war wala tàngoor ci lañ gis ne kon loolu dagan na. ba ko ñaari mooy dagan na it nit ki xëyee janaba maanaam ki def luy waral sangu ci guddi gi dem ba set sanguut yàqul koor ga. waaye nag am na bàkkaar mooy dañ xam ne kon kooku julliwut suba ñàkk a julli suba kon mooy bàkkaar ba waaye xëyee ga nga xëy janaba ji yàqul dara ca koor ga. dagan na it lépp luñ munta moytandiko dafa ngelaw poussière bi solo la yàqul sa koor. da nga yor machine wal di wal sunguf si dinaaw di la solu yàqul sa koor. ni ko noonu saxar su matt jigéen ji ne ci wàññi di togg saxar su matt dugg ko du yàqu koor waaye cóolaleel ci nag su ko duggee dan yàqu koor moom. ni ko noonu lor yi nga xam ne mooy sa gémmiñ di ko wan na yàqul koor wan na say lor yàqul koor. dagan na it socc ci bëccëg bi yépp ci sàdd na nga bañ caa tàqal dara lu am caf ko lu mën a àgg ci bëliga ndax li saa soo xam ne la wala ana ashuqqa ala ummati la amatum bi siwaaki inda kulli salatin su du woon a bañ a sonal sama xeet naa leen digal ñuy socc ci waxtu julli wu nekk. kon ñëw nag ci lenn ci asraar yi ak charte baatini yi ci koor. ñu xam ne koor ni ko imaamul Xasaali waxee ñetti daraja la am lu ñu tudde sawmul umum ak lu ñu tudde sawmul xusuus ak lu ñu tudde sawmu xusuusil xusuus. su ma ko doon firi ci wolof sawmul umum mën naa ko firee koorug ñépp sawmul xusuus koorug ñennat sawmu xusuusil xusuus koorug ñennat bu dee sawmul umam bi nga xam ne mooy koor gi ñëpp mooy koor gi ñëpp xam rek mooy fekk biir bi ba doo lekk doo naan fekk pay mi ba doo sëy loolu ñëpp a ko man moo dañu ne kon koor gi ñëpp mooy koor ñëpp mooy koor gi amatu naasi ñëpp a ko man wala ñëpp a ko man loolu mooy sawmul umum. bu dee sawmul xusuus nag mooy koor ñenn
mooy fekk say nopp ci déglu lu xaraam, fekk say bët ci xool lu xaraam, fekk saw làmmiñ ci wax lu xaraam, fekk sab loxo ci jëf wala laal lu xaraam, fekk say tànk ci dox jëm ci lu xaraam, ak mboolem cër yépp nag ci lépp luy jur bàkkaar nga moytu ko ca koor ga ba ci cër yi ba nga war a loolu mooy sawmul xusuus. bu dee sawmu xusuusil xusuus koor ñenn ci ñenn nag mooy kooru xol bi, kooru xol nga xam ne mbooleem xalaat yu suufe yi ci xalaati àdduna ak la ci aju nga fekk ko ci xol bi lu dul jëm yàlla, nga xam ne sa xol dara lu dul yàlla du ca nekk ci sa lépp nag. loolu mooy daraja yonent yi ak siddiquna yi ak muqarrabuna yi ñu àgg foofa. loolu du jar guddal ci tafsil yi, waaye ci taxqiqam ci dëgg-dëggan daal ci jëf mooy jublu yàlla bi kunhil himmati Allah azza wa jalla, mooy sa dëgg yitte lépp nga jëmale ko ci yàlla. doo geesu àdduna, doo ko xool, doo ko bàyyi xel, wan gannaaw lépp lu dul yàlla, melokaanoo maanaam li sum doon wax ne xulillah thumma darhum fi xawdihim yalabuun. yow Muhammad waxal ne yàlla rek a fi nekk, moo wàcce téere yi wàcce yépp, yàlla moom rek lañu war a jàmm. soo leen waxee li ngeen a war a wax ne léegi bàyyi leen ñu wéy ci seenum po rek ba kere ñu dajeek seen borom. kon bu dee sawmul xusuus mooy sawmu saalixiin, sawmul xusuus mooy koor ñeneen mooy koor gaa yu baax yi, te mooy kafful jawaarix anil aathaam, fekk say cër ci lépp luy jur bakkaar. waaye mi ngi mate nag ci juróom benn yëf, sawmul xusuus juróom benn yëf lay mate. ba jëkk mooy xaddul basar, damm sa gis fekk ko ci lépp loo xam ne mën a ci yaatal sab xool ci lépp lu ñu ŋàññe, moo xam lu xaram la mbaa lu ñu sib nga bañ koo xool, ak lépp luy soxlaal xol bi ba tee ko bàyyi xel yàlla nga fekk sa bët. ba ko ñaareel aleykum salaam mooy xifdul lisaan, fekk saw làmmiñ ci waxi bébbant, moytu fen ak jëw ak rambaaj ak wax ju ñaaw ak bécci ngeeni nit ak xuloo ak werante ak yu mel noonu. waaye taqale ko ak noppi, taqale ko ak noppi, waaye soxlaal ko tudd yàlla ak jàng alquran. loolu mooy koorug làmmiñ. Sufyaan nee na alxiibatu tufsidu sawm, jëw dafa yàqu koor, jëw dafa yàqu koor. lay soloon jële ci Mujaahid mu wax ne xislataani yufsidaani sawm alxiibatu wal kadib, ñaari jikko dañuy yàqu koor, ñaari yëf dañuy yàqu koor, muy fen ak jëw. salaasu nee na as-siyaamu junnatun fa idaa kaana ahadukum saa'iman falaa yajhal wala yarfus fa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'imun inni saa'im. nee na koor pakk la buy fekk nit ci lépp lu du noona. képp ci yéen ku woor mu jàll kenn, bu mu wax lu ñaaw, bu mu ko def. su nit ñëwee ci moom di wuta xeexa moom mbaa muy wuta xuloo moom ne ko ne man daal damaa woor. muttafaqun alayhi. ba ko ñetteel ci tax sawmul xusuus mat mooy fekk say nopp ci déglu lépp lu ñu sib mbaa muy lu xaraam. ñu xam ne lépp lu araama wax araam naa déglu, lépp lu araama wax, lépp loo xam ne wax ko dafa araam, déglu ko it dafa xaraam. moo tax suñu borom yamale déglu xaraam mu yamale ko lekk ger. sammaa'uuna lil kadibi akaaluuna lis suxt. yahud yi lay wax dañuy déglu lu ñaaw waaye dañuy lekkkati ger lañu, déglukati lu ñaaw lañu waaye lekkkati ger lañu. sammaa'uuna lil kadibi akaaluuna lis suxt. su ma waxaan ne lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qalimul isma wa aklimu suxt la biisa maa kaanuu yasna'uun. bu fekkoon nee na seen kilifa yi
ar rabbaniyun mooy kilifay nasaraan yi, al ahbaar mooy kilifay yahud yi. mu ne su fekkonte ne ñoom kilifa yooyee bu doon jaw ni ma nga mooy boroom xam-xam yi rek tere woon nañ leen ñoom nit ñi ca wax ga ñuy wax luy jur bàkkaar ak lekk ga ñuy lekk ñàkk gañ ko ñàkk def de ñaaw na lool lañu def ñoom axbaar yooyu ak rabbaani yoon yi. kon noppi ci jëw lu xaraam la, déglu ko. innakum idan mithlahum léegi daa jam ak ñoom, kon ña koy wax ña koy déglu ñooyam kepp. ba ko ñettee ci li tax sawmul xusuus mat mooy fekk nag cër yi ci des yépp ci luy jur bàkkaar, muy loxo bi muy tànk yi ci lépp lu ñu sëbbale mooy lu xaram. fekk biir bi ci subaha waxuma lu xaram waaye lu lënt rek ci waxtu dog. koor day mel ni dootu am maanaa su fekkente ne feggu nga ci lu dagan ci bëccëg, maanaam feggu nga ci lekk lu dagan. xam nga bëccëg bi lekk daganoon na ci yow, léegi feggu nga ci lekk lu dagan ci bëccëg bi ba ne ngoon nga doge lu xaraam. xam nga ci bëccëg bi feggu nga ci lekk lu lew mooy woor nga, jant so nga doge lu xaraam. su boobaa misaalam mi ngi mel ni ku tabax ab pale mabbu ab dëkk, tabax pale mabbu dëkkub lëm mooy loolu. mooy feggu nga ci lekk lu lew ci bëccëg bi ba ngoon nga doge lu xaram. saa bu jégee jëm ci ndax mi ngi mel ni ku am ñam bu baax bàyyi ko fa lekk posen ba ak ndox a ngoog. te lu xaraam tooke la, lu xaraam posen la buy rey diine. lu dagan nag saafara la su néewee waaye su ëppee nag jariñ. soo docteur bi lee ordonnance la garab gi kat del jël ñaari doom su jël ñaari ñaar doom ngoon nga jël fukki doom suba jël fukki doom ngoon suba nag yaa ngi lor sa bopp. lu dagan kon néewal ga njariñ la waaye bali ga lor la. kon bu dee lu dagan baril ga ca la lor nekk waaye jëmmi naw ba moom amul lor. moo tax salaasa newoon na rubba saa'imin xadduhu min siyaamihi aljuu wal atash. bari na aji woor joj lay ci lam amee ca pay ca koor ga lam ci jële daal weesu xiifa ku mar rek. moo tax suñu baat di wax ne summa siyaamu fantabi lam yanxasir fi adami al akli faqad la taxtarir it rubba saa'imin maal jamaa laysa lahu fii sayun majaa. nee na koor yëmul rek ci bàyyi lekk bàyyi naan, ndax bari na ko woor bàyyi lekk bàyyi naan waaye nag du ca jëlee lu dul xiif baag marwa rek. borom xam nga ni ñu ko firee wut nañ maanaam koor gi nga xam ne mooy tax doo ci jël lu dul xiif ak mar. ñii nee nañ mooy ki woor ba ngoon dogeelu xaraam kooka kooram xiif ak mar dong lu ca jële. am ñu ne déedéet mooy ki nga xam ne bàyyi na lekk ak naan ci bëccëg bi mooy woor na waaye jant so mu dog nag ci deri nit ñi doge tàmbalee jëw te jëw dafa xaraam. nee na kooka koor ga xiif ak mar rek li ci jële. am ñu ne déedéet koor gay jur jële xiif ak mar rek mooy ki woor waaye sàmmul ay cëram nag. woor nag waaye ay cëram lu ko neex def boyal na leen ci lu ko sopp. day mel bu mujj boobu nag mooy dëppoo xalaat Sëriñ Tuubaa moom am njàngaleem na wax ne fa sawmu ay yasuumu kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sami mal kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an ak leen mushir bin ulima. nee na woor daal mooy sa cër yépp dañuy woor ci lépp lu amul njariñ ci luy jural nit ki njuumte. kon na nga téye say bët ci xol lu xaraam, téye say tànk ci dox jëm ci lu xaraam, téye say nopp ci déglu lu xaraam, téye say làmmiñ ci wax lu xaraam, ba ci say xalaat sax na nga ko tënk ba ci bu ci xalaat lu suufe mbaa lu doyadi loo xam ne mbirum àdduna dong lay def. juróomeel mooy mu néewal aw ñamam ñam wu dagan mu néewal ko waxtu dog feesal biiram del day mujj koor ga dootu ko am na njariñ. ndax koor la ko tax a jóg mooy not noonu bi yàlla bi damm ay bànneexam
su fekkee nit ki dafa dog fas yéene la ko rawoon ci ndékki mu dabaatal ko la ko rawoon ci añ mu dabaatal ko boole ko lim nar a reere su boobaa nag mën naa am xëy na lam waroon a jariñu ci koor gi njariñ la doo ci jot. ci maanaam moomu la Sëriñ Tuubaa di wax ne wala tukathiri suxuura wal futuur moom teelal bat ne fa tuxramal ujur bul baril saw ñam ci waxtu xëdd ak waxtu ndog feesal dell sa biir nee na képp ko feesal biiram aku ñam baril ak naanam baril ay nelawam ci koor mook bàyyi ma yee ca mbedd ma ñooyam kepp te yiwu baree bari faat na ko. nee na am na ci ñooñ wa ba'dhum yakulu aklal baqari waxtu futur waxtu saxri ne ndaw ku ndaay bu ñu dog dañuy mel ne aw nag ku ne xam ne na muy lekk na muy naane nee na bu ñu dog dañuy mel ne aw nag rek ba ñu xëdd ba biiram bis gann xolam daal di soxla woon ak leneen lu jaamu yàlla la ja nekk mooy nelaw rek booy muy wootee ne daa waroon te fekk lu toll ni fati sax topp ko ca koor yàlla na ci yàlla musal. nga xam ne kon jublu gu war daal mooy xiif damm bànneex néewal mën a dëgëral bakkan ci ragal yàlla kon dana day aaju kon lam daa lekk guddi su waree lam daa lekk guddi na ca yam lam baaxoo lekk guddi rek lam baaxoo rek moo yem ca bañ caa doon leen waaye da ngay gis ne nit ñi li ñu lekk ci koor mooy ëpp la ñuy lekk ba ñu war a gudd ndax lu doy war la xam nga koor fi ne bu ñëwee dépense daa war a wàññi ko waaye fi ne koor bu ñëwee dépense di yokk loolu dootoo xam kon lu muy niru la ko taxoon jóg léegi day sànku bañ a bari ay nelawam itam ci bëccëg bi dafa war a yëg xiif war a yëg mar war a yëg itam néew kàttan ci loolu la ab xolam di selle saxal ci guddi gi nekk nag ndax mooy tax mu am woyef guddi gi nekk mën a def itam ay nawaafilam tahajjud ak yàlla waraatam ma am woy fu mën ko def waaye su diisee gan na nelaw dong lay man dootu mën leer subaana ko ku ñu yiir la ku wéetal biiram xiif na doy na rek du doy ci mën koo yëkkatal xijaab yi digg ma boromam lu may dafa wéetal imam yitteem ci yàlla rek nga xam ne yitteem ci yàlla rek la koy jëme loolu ci la mbir mépp nekk nag waaye néewal aw ñam ba ko juróom benneel ci tax sawmul xusuus mën a am njariñ mën a mat mooy ab xolam nag bu dogee nag ko aj ci diggante xaw ko ak rajaa ndax xamul ba xam koor gi lu ñu nangul am ndéet suñ ko nangoo mu bokk ci muxarrabuna yi su ko nangoon bokk ci mamquutin yi mujjug jaam yàlla bu nekk noonu la ci jaam war a mel rafet njort ci ne dañu ko nangu waaye ragal ci ne duñ ko nangu. alxasanul basri yi dafa mas a romb aw nit ñi xàqataay ak ree mu ne sumba soo jàlla day dafa def sawru ramadan mu nekk lu mu dencal ay bindeefam ñu di ci njëkkante ci topp ko aw nit jiitu dal di taxe aw nit des gannaaw dal di sooy mu ne ko nag dana yéemu lool ci kiy xàqataay ak ree ak a fo ci bis boo xam ne ña jiitu ca lañ taxee ña des gannaaw ca lañu sooyee daa ne wallaahi su fekkoon muri nañ kiiraay li bañ jàkkaarloog la fa ne lastaxala al muxsinu bi ixsaanihi wal musii'u bi isaatihi mooy mbégtem kañu nangul dana ko soxlaal wëlif muy fo waaye pertu kañu delloo ay jëfam nag dana ko doy sëkk ba mëddal ko buntu bu ree ba du tal ree bañ Ahnaf ibn Qays mu ne dafa am dañ ko wax ne ko yow kan mag nga fi ne mag nga sa yaram at na tut koor day néewal doole mu ne inni a'idduhu li safarin tawil wa sabru ala ta'atillahi subhanahu ahwanu min as-sabri ala adabi loolu gisin wu xóot a xóot la bu kawe daal man ka dama koy waajale tukki boo xam ne tukki bu gudd a gudd la te muñ jaamu yàlla gi moo gën a yomb muñ mbugalum suñu borom loolu gis-gis bu kawe la kon ñi ngi jeexal ndax tom boobu sax daal moo ëpp ci waxtaan wi te jotuta xaaj sax nag muy koor lim lambo ci asrar ak ci baatin jotuta xaaj waaye nag ku ne xam na ne bés bii ni ñu ko waxee ci njëlbeen Cheikh Modou Mountakha da ko yittee lool
da ci yebal ay ndaw sëñ Mahamadou Xabaan mi ngi nii toog ci sunu wet war a jot li kàddu sëriñ bi jëm ci mbooloo mi. kon damay tëje rek lenn ci njariñ yi nga xam ne koor am na ko jeexale ko waxtaan wi. ñu xam ne koor la ca ne ci njariñ mëneesu ko wax lépp ci benn jotaay, waaye daal ñu xam dafay laabal xol ci itir, dafay tazkiya bakkan, da koy sellal ci mboolem tër yi, dafay yar ruuxu, dafa ko sellal ci lépp loo xam ne ak lépp loo xam ne mën naa saafara aw maram ci ay duruus muhimma ci weer wii di weeru koor ak woor ko. di ñu xamal ne itam weer la màgg barkeel woo xam ne weeru woor la, weeru taxaw guddi la, weeru jàngal Alxuraan la, weeru gore ci sawara la, weeru njëggal la, weeru sarxe la, weeru jëf lu baax la, rafetal, weer la wu ñuy ubbi mboolem bunti ajjana yi di ci ful mboolem jëf yu rafet yi, di ci jéggale mboolem rëcc rëcc yi, woor la wu ñuy nangoo ñaan yi, di ci yëkkati daraja yi, di ci jéggale ñaawteef yi, weer la wax suñu doon def ci gën a yaatal ak tabam subhanahu wa ta'ala ci ay tiraangaam, ci ay jaamam, ci xeeti tiraanga yu bari bari, da ci dolli ay mayam ci ay awliyaawum. koor it dafa làmboo ay xeekam yu màgg boo xam laabal xol, sellal ko ci jikko yu ñaaw ni ki bon, des gannaaw, yàq, tayel, nay, di ko tàmmal jikko yu tedd ni ki muñ, lewet, tab ak tiraanga, jihaar ak bakkan ci lépp luy gërëm yàlla di ko jegal. bokk nañ njariñ itam dafay xamal bakkan bi, dafay xamal jaam bi boppam, mu xam boppam, xam ay aajoom, xam ak lottam, xam ak aajow boromam, di ko fàttali ne itam xéewalu màggu xéewalu yàlla ci moom. saa bu yëgee xiif, yëg ne mi ngi doon wëlbati ko ci ay xéewal at mi lépp, wenn weer képp ñu teg ko ci xiif loo ko ci, dana xam ne kon dana ca xamee xéewalu yàlla nu mu yaatoo ci moom. su ko defee nag war na ci aji war ji kon mu sàmmante lépp ci la jaar ci nu sàmmante moom, ndax sala sa nee na képp ku bàyyiwul jëf ne waxi neen yàlla am solo ci koram. koor nag kon tahdib la du ta'zib, dama ko fa di wax koor du ta'zib waaye tahdib la, maa du mbugal waaye yar la. waaye soxtoo fekkoon amul benn njariñ bu ca laqatu it amul benn wàññi ko ne bu ca nekk, ndax wàññi ko mi ngi bàyyi ko ci suu tasarrufi saay mi, ñaawu jëfinu aji war ji rek ak ñàkka wéeru ko xolam. kon lu néew la lu tukkee ci lu bari. yàlla na suñu borom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci. yàlla na yàlla fegal lori lépp ak ñépp te fegal lépp ak ñépp ci sunu lor. li gën ci ñun yàlla sunu moon defal dëppaleeku li nu gënal te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa sunu nangul sunu taalibe. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indi na ko muy asawmu ramadan ahkaamun wa asaar. ni mu ko waxee indi na ci ay tomb yu yaatu, xam naa ne tomb bu mujj bi waxtu yi moo ñu mayut mu yaatal ci, waaye li gën a am solo rek ci tomb biñ ko joxoon indi na ko, ndax indil nañu farata yeeg sunna yeeg kañ la koor di war ak ñim war ak li koy yàq ak yiñ ci mayeeg yiñ ci sibak ay ngëneelam ak lenn ci ay mbóotam ak lenn ci njariñu koor li nga xam ne mujj na ko. kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan suñu borom mu gën laa dëgëral sa xam-xam ak gudd fan ak wér. niñ ko waxee woon léegi ci tàmbali bi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci bis bi nga xam ne ci la ñuy tàmbali liggéey bi dafay yabal ay ndawam, yabal na fi Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Faadal mi nga xam ne moom la dénk lépp lu aju ci njàngum alquran fii ci dëkk bi, wala njàngum alquran ak njàngaleem ci yoonu murit. moo ko fi teewal boole ko ak doomam, ñu ànd ak doomam Serigne Cheikh Khadim Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Serigne Abdul Xaadir Bousso ñu teewal fi Serigne bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. waaye xam ngeen ne tamit jataay bi naka jekk Cheikh Mouhamadul Moustapha mu
mu sëriñ Masamba yàgg na koo ubbi yàgg na koo tëj di doon koo xam ne jataay bi ñoroon na ko lool, kilifa gu mag. moom tamit naka jekk saa su jataay bi accès jataay bu njëkk bi ki nga xam ne mooy ab moo mag ci njabootam di ab xalifaam di sëriñ Ahmadou Mbakke teew na fi ànd ak ay rakkam. mën nañ cee ràññee sëriñ Abdou Rassaq, sëriñ Fadilu Mbakke, sëriñ Xaasim ak sëriñ Basiiru Mbakke ak sëriñ Alhaaji Fall ak sëriñ Fadlu Sarr. waaye tamit sëriñ Mamor Mbakke mu Cheikh Amadou Fadal kenn ku nekk xam ko moom it ci jataay bi sëriñ bi di Cheikh Mamadou Muntaxa yàgg ko fee yabal. ñoom ñaar ñooñu ñëpp muy Cheikh Moustapha Massamba ak sëriñ Mamor mu Cheikh Amadou Fadal ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli seeni leer dolli seeni yërmande bi barakati Xaadim Rasul. moom it ki ko fi nekkal di ab taawam di Cheikh Moustapha Mbakke teew na fi ànd ak ay rakkam moom it ngir ànd ak sëriñ Muudu Xabbaan ànd na ak sëriñ Seexuna Mbakke sëriñ Abdul Karim sëriñ Fadilu Mbakke ak sëriñ Fallu Diouf. kon su ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jébbal kàddu gi Cheikh Mouhamadul Xabbaan Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi fi teewal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yëkkati ay kàddu. kon sëriñ bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. bokki taalibe yi. bokki jullit yi bokki taalibe yi. bokki murid yi. bokki murid yi. ñoo ngi leen di siyaara. ñoo ngi leen di siyaara. siyaara bi gën a kawe. di leen siyaara bi gën a kawe. boo bàyyi koo ca Cheikh Mouhamadou Mountakha. bu bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. ñu fi nekkal Cheikhul Khadim. ñu fi nekkal Cheikhul Khadim. yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko. ak mu àggale naala yi kilifaam yi. ba mu àggale naali kilifaam yi. ba tàmbali naalam. ba tàmbali ay naalam. ba àggale ay naalam. ba àggale ay naalam. bii ñëw nag. daf ñoo boole ak sëriñ Cheikh moomam. daf ñoo boole ak sëriñ Cheikh moomam. ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mamour moom sëriñ Fallou. ak sëñ Ahmadou moom sëriñ Moustapha Massamba. nee na daanaka bu ñu doon lim ñi ñu àndal day doon ab lim bu yaatoo yaatu. sëriñ bi wutu ko ci jotaay ci kàddu lay doon waaye jëmm ji moom mi ngi fi. nee na waaye sëriñ bi moom wuutu ko ci ab jotaay ci kàddu lay doon waaye jëmm ji moom mi ngi fi. ñu ngi leen di sant bu baax a baax. di leen sargal ci doxin wii. nee na doxin wi am na ci ay cant yu yaatoo yaatu. yoo xam ne daf koy teg ci loxol sëriñ Afiya Buso ak ñi mu àndal di muxaddamatul xidma. ndax ci biir liggéey bii day liggéey li yu yu bari njariñ. bi ci njëkk mooy fàttali gi ñu ngay fàttali sa diine ak ñi nga war a jaamoo yàlla. di la gàggante ci yu baree bari. di ci toppaat leele gi ñuy def. loolu it ñu xam ne murid yàgg na koo def. waaye wii doxin dafa dimbali ñu baree bari. ku ne da nga daan yor rek def sa poos. dajeeg kenn jox ko li nga tollool. wala mu fekk la sa kër nga berndeel ko. waaye yaatal diine ci biir jumaa ji. mu far daj mu defar dem ba daj ak jumaay àdduna bépp léegi. nii tey boo demoon France mbaa nga dem Italie mbaa fu mu mën a doon. doxin wi wenn rek la muy leele gi. togg ay bernde. ak waxtaan ci sëriñ bi. ak waxtaan ci lislaam. te mooy waxtaan ci sëriñ bi rek. sëriñ bi nag ne kon gis na ne. kon fan lee muy tabax tey jii. muy université bee. nga xam ne dañ ciy wuti xam-xam. dafa mel ni fii day tàggat ña fa war a jëm. ñu war a am ak dal. ak déglu. ndax jumaa ku ne xam na ni. boo nekkee ci biir. war mooy jumaa moo tax nga xar a xam na ngay toogee. sëriñ bi kon nee na mi ngi leen di leeral ni. mi ngi ànd ak mbégte. ci jàppale gi ñu koy jàppale ci loolu yi. ndax melokaan yi ñu mel.
buñ meloon neneen itam mu doonub coono ci moom waaye dana doon lu bare bari lu muy yëkkati su ko bëggee yëkkati jëme ci nun rek fekk na ñoo ngi ca loola nga xam ne ak cant rek la ciy def ci gàmmu yeeg taxawaayu ajjuma yeeg setal penc meeg setal biir jumaa jeeg ak yeneen yi ci aju yépp kon nag daayira muxaddamatul xidma nekkatul daayira ci biir jumaa ji rek daayira àdduna bépp la te li mu waxoon ci bi ñuy dem Màkka te mu leen doon gunge si fii ci ndigalul sëriñ bi ci biir jumaa ji yéen seeni nawle mooy ña ca Madinatul Munawwara ak ña ca Makkatal Mukarrama di seddal barab boobee te ñooñee nag ñoom dafa am fu ñuy jëlee li ñuy setale ñu leen di fay ñun nag fay sëriñ bi rek lañ ciy jublu kon nag sëriñ baa ngi ñuy kañ bu baax a baax di leen jukkal bu baax a baax te xam ne kii ñu nekkal muy Cheikhul Khadim di yëngu ci wetam nañu xam ne lépp lu ñu war a jóg di ko wuti rek loola mooy jóg jëm si ci noonu ñuy ñëw ci barab bi itam sëriñ baa ngi leen di sant bu baax muy tuut tànk yi mag ñi ñii ñëw di taatan ci xam-xam day barab boo xam ne ki fi nekk moo tax waaye sëriñ bi wax na ne yëg na ne jox nañ ko àqam ba mat sëkk ndax lu jumaa ji fees fees doo dégg benn yëngutu kii def waxtaan wi fii ak muy noppi loolu rek mooy seen yitte te loolu sëriñ bi wax na ne ba tey mi ngi bàyyi koo waat ci muxaddamatul xidma ndax bu ñu woote woon ñu wuy si leen fekk fi ay yëngu ak ñàkk dal noonu rek la ñuy doxee yi fi amoon ci gannaaw muy wéradi googee sëñ bi wax na ne sàmm nañ ko sàmmin woo xam ne ba léegi am njàngale la ci ñëpp mi ngi ñaan suñu borom ci barke Seexul Xadiim suñu borom teg ñu loxo te defal ñu tawfiix bi yaatu defal ñu ay xéewal gu ànd ak mucc ak tawfiix li mu waxoon ne nañ ko wax dañoo tuuti ci wax ko waaye danañ ci feeñal suñu yéene rek waaye la ci am solo mooy fa mu nekk muy ci kër Seexul Xadiim gii ñu ngi dégg li ñuy waxtaan di ko rafetlu loolu rek doy na sëkk dem ba sa kilifa doy loola ci kilifaam ngay dend ak moom loola màndarga la moo xam ne màndargam aajo ju faju la sëriñ bi nag ma ngay sant waa kër sëriñ Moustapha Massamba di ko teg ci loxoy sëriñ Ahmadou mi nekk xalifa bi ndax diirub lii ba mu tàmbalee ba léegi ba Cheikh Moustapha di taxawu lii di ànd ak suñu kilifa sëriñ Mamor yàlla na ko yàlla yokk ay leer gis nañ ne day yokk waaye wàññikoo tax na ba yoon wépp topp leen ci loola sëriñ Moustapha itam ni sëriñ Mamor meloon di suñu kilifa te matale woon lii nga xam ne lii ñu ngi woon ci gannaawam waxtu wu ne itam dañuy roy ca moom waaye duñ ko mën a dab waaye yàlla na ko bàyyam wallu ci ay teraanga ak i tawféex ñoom ñii itam di sëriñ Ahmadou ak sëriñ Moustapha suñu borom teg leen loxo ak seeni rak ndax ñu neex a àndal lañu ne seen way juree meloon bi ngeen dikkee lépp da ngeen ñu koy yenoon kaddu yi dañ ñëwoon dana gën a bari sax waaye itam waxtaankat yi itam tàmbalee ci sëñ Mamor ak sëñ Seexuna ñoom ba ci ñi ko nar a tàmbalee ci bis bu njëkk bi ba ci bis bu mujj ba sëriñ baa ngi leen di ñaanal mucc ak tawféex ba li ñu yéene ci liggéey bi ci biir koor gi suñu borom defal leen ci lu kawe njort sëriñ bi itam mi ngi wax ne nañu yóbbaale itam ci njàngum alxuraan mi ndax koor gi
mooy weeru alxuraan. mooy weeru alxuraan. naka jekk. daaray kaamil da daan am. waaye dañoo bëgg nag. ci weeru koor gi. ñu gën cee farlu ci wàcce ay kaamil. te ñaan ci xew yépp. suñu borom def ci jàmm. def fi tawfeex. def fi ak jàppandal. defuk juboo. ci mbooloo bi. ak ci xeet yépp. Sénégal ñi bitim réew ñëpp rek. ñi ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp. fii kat day ñaan day barab boo xam ne. ndax fii kat day barab boo xam ne. du su fi delloo ñaan. kon nag saa yu nekk rek. balaa waxtaan wi tàmbali. li ñu mën ci wàccee kaamil rek. ñu def ko. waxtaan wi door a tàmbali. ñun ñii di waa Muxaddamatul Xidma nag. dañuy sàkk ci ñun. ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa. suñu borom dëgëral taxawaayam. wéral ko. musal ko bu baax a baax. ndax kat lépp lu sëriñ bi bëgg. loolee ma ngi cay soññee bu baax a baax. loolee ma ngi cay soññee bu baax a baax. lu ci ne. bu yónni woon ndaw itam. mu doy sëkk. lépp loo gis mu ci dox. waaye lépp loo gis mu da ci dox. boppam a ko ca doy. te lépp bëgg Sëriñ Tuubaa rek. kon nag nañ ko ñaanal ak man ak tawfeex. mboolem kilifa yëpp nag ñëw nañ ci bis bi. mboolem kilifa yëpp nag ñëw nañ ci bis bi. kër yëpp a fi teew. bu ma limee ñi ma lim. kon nag su ma limee ñi ma lim rek. boo dee lim daal doo mën a àggal moo tax. boo dee lim day def ni boo dee lim doo mën a àggal moo tax. xam daal yoon yëpp fi nekk. waaye nañu xam ne yoon yëpp fi nekk. kenn ku ne sa njaboot a ngi fi. kenn ku ne sa njaboot a ngi fi. lii nag mooy lislaam. te lii nag mooy lislaam. lii mooy yoonu murid. yàlla nañ ko teew ay déwén yu bari. te mbusoobe yi. jox leen liñ gën a yittewoo. suñ borom jox ñu liñ gën a yittewoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ngërëmul suñ Tuubaa. ok. amiin ci ñaan yi jërëjëf barakallahu fika yàlla nañ ko yàgg teewee te suñu borom yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Amadou Muntaxa mu yàgg fi te wér. kon mbokk yi ñu fàttali leen ne insha allah waxtaan yi day woy suba ak jàmm insha allah ñu ngi war a waxtaanee àq ak warteef yi nga xam ne moo war a citoyen bi ci ab réewam. Serigne Fadilou Bousso Hassan moo koy def. ñu fàttali mbokk yi tamit ñi nga xam ne ñooy teew fii ak ñi ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew képp ku am laajub diine boo war a yónnee mën nga ko yónnee ci 77 678 57 66 wala nga yónnee ko ci 77 585 17 55 boo ko ci yónnee dañ la tontu ci laaj yi bépp boo fi yónnee ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh